nijaay waxtaan bi neex na trop waaw loolu waaye dama bëggoon a génn génn waaw foo jëmati dama bëggoon a dem ci njaaya njaay waaw comme tabaski baa ngi jubbu si te ma waxtaan ak moom affaire natt faw ma dem ma daal di ko fàttali ndax damaa bëgg mu teggil ma ci julli gi loolu day farata la demal te ñëw waaye na nga amuk daal de bu fa xuloo bu fa xeex man xam naa ne da ngaa naqari de ndax séeréer nga demal waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga bu ngeen juboo bu la defaree baax na bu la deful ah nga xam ne lépp ci loxoy suñu borom la. waaw jërëjëf maa ngi dem tey baax na demal te ñëw xam naa bëgg na maa génn sax waaye damay xaar ba nga ñëw rek ma doo a génn demal te ñëw. yaa ngi ci jàmm waaye Jamila man damaa waaru yéen natt yi natt yi daa am ségrégation natt yi na nga amee ségrégation Jamila Ndiaye daf ma waxoon ci julli gi ne dinaa la tëj nit ki boo joxee kàddu danga koo war a respecté moom ay yoon yoo xamante ne daf may rejeté natt amul ségrégation dëgg la yow nag bul ñàkk fayda gis nga julli ji ñëpp ba soxla xaalis comme ni nga ko waxee na la jox sa xaalis par A ou par B da nga ko doon natt xamul fi nga ko doon jëlee na la jox sa xaalis bul ñàkk fayda noonu la mel day xool ku muy teggil ak kum dul teggil fexeel ba na nga am sa fulla nag mu teggil la sa xaalis ndax dangaa yor say njaboot di defal say njaboot kon ñeneen ñi nuñ koy defee amal fulla noonu la mel jikko ju bon la yor day xool ñi muy teggil ak samay xaalis ba ma ko koy jox di natt pour soxlaa tax dama wax ak moom mu ne ma première sortie fi mu ne nii ñu ngi ci 6 personnes yoo xamante ne daf may dawloo tey suba ni may jëlee sama xaalis est-ce que xam na ko. demal mu jox la sa xaalis bañaa dem bul ñàkk fayda de. du ma sax balaa may taal demal mu jox la sa xaalis julli ji ñëpp a ci soxla xaalis. balaa may taal demal de bu neexee yàlla ma dem. baax na waaw ok waaw incha allah jërëjëf. ok. macha allah man moom sama arrivage bi rek laa yàkkamti man na ñëw. bul wax dara incha allah yow su ñëwee yow laa njëkk a wax nga yow yaa defal ngi loolu doon day. grand-père bu baax laa bëgg nag. bul wax dara bul wax dara yow loo bëgg yan lay jàmm yoo xam nga ne foo loo woon rek. kon jeex Noonu na laa da lay ngaa mën nag de yow dama laa wóolu. ay boo demoon fàttewoo naa sama la dàll yi. déedéet pochette bi nag ma ne léppay ñëw. kon baax xaaral ba gannaaw suba rek incha allah. kon baax na incha allah mais nga namoon ñëw naa la bagage maa la raw. yaa ngi si jàmm. maa ngi nii da nga maa bàyyi. bàyyi ma la toog ñëw toog di ma waxtaanal di ma ay yow wéttali. bu wax loolu bu wax loolu. Ah, ah yow. bàyyi ci kan laay jàpp. ah moo ma jaaxal. kon baax na xoolal ji man say bagage maa ko gis nga ne yii nga war cee mën a dagg. dëkkee sa yàpp. dégg nga lii ah lii ba jaar ca Fatou Gueye borom salon ba waa mu jambal ma. mu jëmbal di nga toj tabaski bi. incha allah. di nga toj Xoolal lii. tabaski bi. xoolal lii.
robu xale yi. ah yaa ngi tiital nit ñi de gis nga de. lii lan la nii ah metti na boo jekkoo del baale man mënatuma wax xoolal ni bagage rek des na de. ah arrivage bii di ñëw. ah macha allah mooy dàq. xoolal ni man xaaral ba damaa arrivage bi ñëw. tiit man damaa tiit mooy dàq. wax dara. bu ma fàtte nag dégg du ma la fàtte. incha allah du wax dara incha maa ngi allah. dem waaw. bu ma fàtte de après di ñu déggante. d'accord naa la woo. waaw suy ñëw rek incha allah naa la woo. incha allah maa ngi soobee yàlla. ok naa la woo.